Yeah, namol ala barka bake no like son comment son ka over appreciate no. Makura is back. Nkaye Makura is back, the only prank caller. The only prank caller in the country. You know, is back again. Yalo relax tell no demanding for your new link kirib karapol but I'm not le kote ke no. So ala barka bake no ala muta dami to jelon de fansol. Ala muta dami jelon de bi mo suga ko to yalo ndo be nyami comme insisinol ka ke nyami ndrom. Me ko mi kono ren katral pour nga trawo ko noyno e momo mi yalon ko I nyanda kata sama do lab du kare tay sama do ya we eat what we grow and grow what we eat so drone sama bondino so bi bina basu ga nyinon la so nyim paran ko ko ma mi bije be la long you know dabo trading wala bije dabo trading ba konton na bake ba fly eat mubarak ba flatul fanam be eat mubarak nasalibo ha nasalibo La ilaha illallah ya nasalo dia batale to be honest nasalo o vola dia tale so sahib nyamin to den min ko la surgo ko la le najibe fo ate be surga ya kenan mon la fanko to le ba fata kenu so angata kamba angata ya barin kan hello Waaw na nga def Alhamdullah Yang si jamm Jamm ba Ari Alhamdullah Indu Ahmad la wala Wa Ahmad la kan la wa man la Madi Madi ya Wa ha Amo jox mo ndo boy No Bakari momako jox Bakari mune da nga mune muna amna sama ben boy bu beug dal mune mom dafa beug nek surga Ah Waaw Okay. Waaw ñun de ñun surga lañu wudde. Ah yow surga ñene. Waaw yow ñata ngay ki? Ñata ngay ki? Ah man kay dama yëg bindu le. Waaw ñata ngay bindu waaw? Yeen ñata ngeen mëna fay da. Ah. Ñun de 25. Ama mo sey mo fay 45 mom da ñe. 45 ha? Ah 45. Eh 45 bari wul. Ah bari na la man mo ba mo lol de ah yow lol ngay ki way xey ak gontu la de ay ñu ndam de mo royal de ah tang bo la neex na ñu yendu sall bi ah su la neex ñu yendu sall bi waaw legi ni yow legi ken nga mëna commencer ah la dafa def ci yow ñu yalla ji taw na suñu dëgg fi sax mo mo day jiir mo ko baba kon yow ya legi suñu d'accord kon suba man nga ñew wa ngay ko soobena ñawale gnaasu wala ngi tan ah okay kon xaram wax ko ki ni ay ñing kaate sontale pour fenko ñi 45000 ay 45 la fo de bare obetiatale hani mo fayde lool kay waxagumako ko mo wax da nga ne fayal ki nanguna kay pour 45 bi kay ñun neñ sante yalla rek ah comme ko mom nanguna 45 bi kay te ñun tim nangunañ lool du problème lool kay ñun kay jaru sax ñukoy wax dara Allo? Ah. Non, ki momo don wax ne xama ndax ma wax la lan mo don xew sin keur fini. Maneko non lolou jaruko. Ñom ki nanguna rek ki kay nanguna ba pare. Tay mi sundal surgo mom. Hein? Ako mbar de ngeen sundal mi dal. Tey ko melni wax na tey wulen ko de. Dedet. Ah, kon lan la won? Dedet, xam nga ñun ñentat ñi ci gannaaw. Ah. Dañ doon japp ay surga waye comme dafa am suñu yenen tol yo xamne waaw dafa am comme suñu dëkk bi fi dañu amone kuñ fa xulul waaw pa bi dem dal mu ne mom yaq na tol yi so legi mu ne surga buñ tiyé dal comme du mëna liggé ci tol yi dal legi ñun ñu defoon ko comme ñu yobone fa ben surga futa la jogé won sax waye mom dal bam fa commencé waaw la far wañé ko mom mu dé legi ñu jëlat kenen waa koku timit the same thing koku xeyna fa ñaari fan sax mom bir bi mo neewi won mom timu de deeng nga legi legi lasia xawal mané xaral ma ko la wax la ko rek ben yoon xamna yow da nga ñew kay lolou du problème legi daw mané ene ñaari surga de neen fofu ay jenaal ni mané allo
wa man lay deglu yow yow legui dañ la yone sa passe pour nga ñew de nga non mané mané waaw man dëkk bu ya am dañu bëri sa bëgguma fa né dox ma la ci kër go xamné boko né resul bi yëp dënd ñent sul ko kay buñ dé wa dëgg yalla kër go mom ma sha Allah da ma sha Allah kon di nga ñew wa ah wa amul problème kon yow ñu la xaar waaw asha Allah yu moy duma ñew duma ñew lool kay manuma ñew mo wax dëgg yalla mom man mom ba légui man bindandu bi dama bëgg dem ñew transmission yu wëjël taral ci sama bop waye dem bindandu bi wa kon jeureuf yow kon ñu la xaar yow kon amul ben problème da di ko mu may la no udal benen sul ko baana ba fa ci taw sama may collègue no keneen ke sax num keneen ke num gaño sax lolu grawul de no mom man donte la graw sax nek di na kay di keneen ki mom dañ dem ba ci tool yi mom jaan moko maton rek mané di amul bu graw bu rek mom bo tudde ci bo tudde ci alibi dina law sa biya sa ñaawal okay okay kon xam man ñu la xaar de nga yow legi den la ñoo jël ci mané waxal bëkkëri waxal bëkkëri nako am man mu ne mom bay mo lol ñu xolal ko sene le way fo mom bay doyna de da mo xone ko yow da nga ñëwa okay wa am alhamdullilah ki mo da ñëw legi nako duma ñëw de ko nako duma ñëw duma ñëw duma ñëw de ay wallu leer ma lay wax day min ko xamna fu nga nek ndox bu neexul xawma ay euro de ga ah deglo wa deg nga deg na la kay nga ne di nga ñew mané keur go xamna min na yu fa nek dañuy di man no waaw sax mo xol lo ci fossa min doon waxtan sax ay pire tay ut xaj sax ba ko mi bëgg na xol wa okay kon legi dañ fa yoni nit mom mo ñew jël ci la deg ga Thank you so very much, man.